kon Fatou Ndiaye la tudd sama gars yi soo leen xamee fu Fatou Ndiaye nekk si àdduna bi Fatou Ndiaye bu nekkoon école Yabou Selim maanaam Yabou Selim sax école présentation de Marie te mu nekkoon sama xarit keuse boobu ba léegi depuis dernière année bi ma doon def CM2 la yaayam tuxu ànd ak moom dem ñoom musuma wax fan la dem si àdduna bi donc boobu ba léegi si laa ko gëj a gis soo leen xamee fu Fatou Ndiaye nekk wala ngeen xam Instagram am wala Facebook am wala lu mu mënti doon sama gars yi maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ngeen defaral ma enquête boobu noonu Fatou Ndiaye bu nekkoon école présentation de Marie Yoff waaw ba ma depuis CM2 laa ko gëj a gis te kooku moo nekkoon sama meilleur Ndiaye est-ce que xam nga ko maa ngi nii dafa changé tout sama gars yi bref Fatou Ndiaye bu fekkee yaa ngi seetaan sama live bi wër naa la fu nekk si àdduna bi sama xaritu benn bakkan bi kooku dama ko bëggoon ba nga xamante ne sama kër la daan fanaan ma daan fanaan këram moom ñoo doon échangeante ay kër di échangeante ay yaay moom sama xarit benn bakkan la woon mais dafa tuxu rek ma perdre connect kii nu mu tudd sama perdre contact ak moom bref léegi nag jaara si la xaw ma ko Doul. Fatou me dit Doul ici. Doul l'avait dit. C'est pas moi qui t'a dit. Dites-moi.